waaw El Hadj gannaaw bu ma nuyoo ñëpp sant ñëpp sentiment de fierté rek lay am ndax ku ne xam na ne meeting bi en moins de 5 heures de temps lañ ko préparé donc même mobilisation bi ma waroon a def dëgg sax defuma sànq ba léegi sama téléphone baa ngi tooñ ndax ñi may woo téléphone di ma wax waroon naa koo yëg pour ñëw gunge si la nga ñëw ñu ñëw mu ñaan fekk si suñu frère Mbaye Dione ñu bokk liste aussi muy jàmm ak njariñ Amadou Ba jiite ko donc c'est une grande fierté tey ma ñëw teew Ngoundiane fekk si Mbaye Dione fii ci Ngoundiane ndax ku ne xam na ne diggante Xombal ak Ngoundiane jàpp juróomi commune yu ko wër yëpp benn lañ kon suñu demee ba yàlla def ñu moom mu nekk ci liste majoritaire man ma nekk ci liste départementale defe naa ne bu ñu amee ñaari député ku ne xaj ñuy xàccandoo di dóorandoo suñu waxee dañ ci gis suñu seen bopp incha allah rabbi population Xombal defe naa ne du man rek la ñu investir mais xëy na dama cee gën position wax Xombal dafa baaxoo leen doomam fépp fuñ ko investir ak liste bu mu mën di doon waa Xombal dañuy takk fas yéene jàppale seen doom ndax ñu am député à l'Assemblée nationale représenté askan bi ndax ku ne xam na ne ñun problème askan bi rek la ñuy dox même ba ñu nekkul député bi ñuy jàngale kese te politique ñu bi ñuy politique la même chose kon bu ñu demee Assemblée nationale war nañu gëm nañu askan bi lañ fa nekkal incha allahu rabbi waa askanu Xombal surtout ak li ko wër violence yooyu dama koy condamné parce que lii c'est pour 21 jours te day jeex te ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk lépp kon defe naa ne war nañoo mën a civiliser débat bi war a mën a def débat d'idées te bañu ko def ni ñu ko defee li ma gis Dakar dara rafetu ci ndax ñoom ñaar ay frères lañu ñoo bokk fu ñu dëkk ñoo àndandoo woon di liggéey te en politique dara lu ñaaw waru fi nekk parce que sa allié tey mooy sa ennemi suba mooy sa allié donc lépp loo ciy def rek war nga cee sóor ëllëg kon defe naa ne lii nga xamante ne moom moo xew ñëpp a koy ñaawlu te dañuy ñaan yàlla aussi mu yem fi ñu def ko dans le plus grand calme ndax lii yàggul incha allahu rabbi donc maa ngi wax lancer un appel solennel à tous les politiciens du pays ñu dal parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk mënuñu ko séddoo mënuñu ko dagg mënuñu fexe ba ñu duñu ay sénégalais opposition ay sénégalais lañu pouvoir ay sénégalais lañu élection du tey la fi masa am du tey la fi mujj am du ñoom ñooy premier politicien duñ doon ñu mujj yi kon nañ ci dem ak xel bañ cee dem ak xol waaw ñu joxe rendez-vous dans quelques jours incha allahu rabbi rek ñu dérouler suñu programme ba yàlla may ñu ndam au soir du 17 merci beaucoup. Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.